alhamdulillahi rabbil alamin la hawla wala quwwata illa billah dàppate ko di sant yàlla dàppate ko di wax naan pexe amul doole amul lu dul ci yàlla foo dellu fu dul ci yàlla perte nga da mbokk yi ñeent yi ku ko bàyyi sa xel juum nga boo yaakaaree ne toll nga fenn ba mënal sa bopp ci suuf nga jëm képp ku dër dënnam jàpp ne affaire bi man la maay waa ji man lañ fan man lañ àndal maa toll nii bës bi maa ko yore comme ni ko xale yi di waxee maay star bi maa leen tere nelaw maay numéro 9 bi maay numéro 10 bi maa boot maay dugal maay nangam maay centré yaa ngi nax sa bopp képp ku dugal loolu ci xelam waxtu yu néew yaa ngi ci suuf ak kan ku jàpp ne li mu am ci koom-koom dooley boppam moo ko ko may ak pexey boppam fàtte na yàlla li ngay def benn di ci am téeméer a nga koy def te amuñ ci benn li ngay def benn di ci am téeméeru nit ñu ngi xëy di def loolu suba ba ngoon te amuñ ci dara ak kan ki wéeru ci leneen lu dul yàlla boo wéeroo ci leneen lu dul yàlla da ngay neex a ba max ak kan ku doyloo xam-xamam boo doyloo sa xam-xam jàpp ne ñépp yaa leen ëpp xam-xam réeraange foofu lay doog a tàmbale yàlla nañu yàlla musal yaa rabbi moo tax seydina ayuba alayhi salaam ci yàlla la wéeru woon jox boppam yàlla ñun jullit ñi nag loolu nekk leçon bu rëy ci ñun bu ñu war a jël dars mu nekk caslaay bu rëy ci ñun bu ñu war a bàyyi xel mu nekk darsu bu rëy bu ñu war a teg suñu kanam di ci teg suñu tànk mbokk yi fukkaat ak ñett 18 ans nga feebar ko kenn déggul yuuxu woo caalito ana ngëm yàlla yooyu tey ndax bareeti na déedéet tey ku doomam échoué benn examen mu naan yàq nañ sama dundu doom étudiant bu échoué benn examen tayal commencé na ko dugg ku feebar benn yoon ñaari yoon commencé naa jaaxle mi ngi caalit te mbokk yi bu fekkoon caalit googu ci yàlla nga koy yóbbu alhamdulillah waaye fan nga koy yóbbu ci doomu aadama te mbokk yi mënuñoo dund ci benn société ci benn kër ci benn néeg ci benn bërëb bokk diine bokk pas-pas bokk ngëm-ngëm bokk jubluwaay ñuy ñaaw njortante ñu ni neen suñu biir boo ñaawee njortu ci nit jógal nga dem xamal ne doo ko njëriñ te dul la njëriñ yàlla nañu yàlla dimbali salaatu ak salaam boobu yàlla na ko yàlla wéele ci kaw sahaaba yi ci kaw taabiin yi ci kaw mboolem saalihiin ci kaw mboolem aarifiin ci kaw mboolem awliya ba ñun ñi suñu kaw ci kaw mboolem kuy xeeñcu lu baax ñu ngi leen di ziyaare mbokk yi di leen tatagal di leen dalal di leen massaw di leen jox seen cër di leen jox seen dayo fu ngeen munti xalaat ci xeetu teddange ci xeetu teraanga ci xeetu wegeel ci xeetu cër maa ngi leen koy jébbal yéen ñi fi teew yéen ñiy déglu yéen ñiy seetaan tey ñaan borom bi subhaanahu wa taala jotaay bi defoon nañ ko daaw defoon ko daaw jéeg defaat ko daaw jéeg yàlla nañu yàlla may ñu koy fekkee at yu bëree bëri yàlla bu ci kenn manqué kenn ku nekk yéene ju baax gi na sa biir dënn te mu lay yokk yal na la ko yàlla defal jotaay bi képp ku fi indi aajo wala soxla wala bëgg-bëgg yàlla na ci yàlla teg loxo ñiy jàng nekk étudiant ci université gi yàlla na yàlla may leen xam-xam may leen doole may leen kattan bu ngeen jàngee ba noppi yàlla may leen xëy gu am barke ba mboolem lu ngeen ci bëgg yéen ci seen kilifa ak seen waajur yàlla yombala leen ñi ci nekk ay ndaw bëgg borom kër bëgg soxna yàlla na leen ko yàlla jox ñi bëgg ay doom yàlla na leen ko yàlla jox ñi ci bëgg ay poos yu fees tepp yàlla na leen ko yàlla jox mag ñu baax ñiy toog nii soxna yu baax yi yàlla nañ fi gën a yàgg yàlla nañu gën a wér ñu toog ba fekkee seen njëriñ njaboot yépp
waaw amin yaa rabbi yal na ko yàlla def fekkee lépp nag mënul ne déedéet fekkee lépp mënul ne da ngay fekkee dara ah waaye am lu la wuutu dund bu dul jeex kooku yàlla rek la ñu ngi nettali suñuy baay suñuy maam ñu nit bés a ngi ñëw mu neex mu naqari dinañ toog ne diw moo doonoon sama baay diw moo doonoon sama nàngam diw sama baay la woon moo doon toog ci conférence nangam ak nangam diw moo doon toog ci sëriñ bi nangam nangam sëriñ bi ci boppam it naka noonu kenn mënu ci dara yàlla na yéex kon waaw yàlla na yéex kooku may wax ki toog sama ndeyjoor nag du yow laa ci jublu mbokk Casamance ñu ngi leen di ziyaare googu maa ngi ci jiital ñi ma àndal di mooy al murshid Omar Ibrahim Ndiaye ni ko jëwrin présenté di ñaan suñu borom guddal fanam wéral cër dëgëral taxawaayam mu ko ci biir ak ci biti bàyyi ko xelam ak sagob yokk ijaabaam waaye yokk xabulam di ci teg alxaaji Kulubali Maalaw Sankhare mooy ki yore suñu protocole oustaz Mouhamed Fall oustaz Ousmane oustaz Idriss taatiisa yi ñu àndal yépp ahlu zikr mooy ñi doon zikkar gu neex suñu mbokk alxaaji Malick Mbay Cerno Boydo Ousmane ñi ma àndal yépp jóge Medinatu Jeelaan ñu ngi leen di jox seen cër di leen jox seen dayoo di leen siyaare bu baax a baax di profité ci sama benn mbokk bu toog fii mooy Ibrahima Sow may sàkku ci yéen ngeen ñaanal ko tey mooy njëlbeen may bëgg a tudd loolu Ibrahima ku jàmbaare la ci liggéey su ma waxee nag ci liggéeyu sëriñ bi newut ñuqi joxe loolu lu ci tuuti la newul fu ñu nekk ñu gis la loolu it am na waaye dafa am benn côté bu sensible boo xam ne ñu bari duñ koy yëkk ñun nitu daara yàlla daf ñoo nattu du nattu bal boole njaboot gi du suñuy njabootu biir kër rek taalibe yi ñi ñi yaakaar gannaaw yaakaar googu biñ ko jëlee jëbbal ko borom bi subhaanahu wa taala léeg-léeg nit ñëw ci man feebar lii du feebaru ñaan du feebaru leneen lii feebaru kër hôpital mbokk mi li ma ko dënk ci doomu aadama yoo xam ne ay jigéen wallahi ñu yore ay cancer de sein mu leen di dugal ci hôpital yi ñu leen di faj jël leen prise en charge te duñu fay dara mi ngi nii toog mbokk mi li ma ko booleel ci ay xale yu ndaw yu yore ay pathologie yu ke mu leen di jëlal ay hôpital ay ñu leen di faj ci kenn yëgul loolu laay wax président Balol Amine léegi ma ne ko ba da sax ko pro yi may am ngir sonn gi mu ciy sonn fan yii la dafa am benn bu ñu may indil loxo baa ngi xolleeku rek di xolleeku di génnee ndox di xolleeku bàyyam ne ma sama doom dañ ko liggéey ma ne ko kii liggéeyuñ ko de kii yax wee am problème te sama màccul ci yax xaw ma dara ci yax ma ne ko nag dinaa la booleeg nit woo ko rek nga ne ko Cheikh Ibrahima moo ñu boole nga dem gisan yàlla dogal xale bu tuuti 4 at lay am ku jigéen ñu gis ko mu jël xale bi yóbbu ko benn hôpital bu nekk Dakar jël ko en charge ndeke xale bi dafa gaañu ñu opéré woon ko opération bi yax bi tiyantewul mu infecté ñu naan dañoo liggéey doomam nangam ak nangam kii laa ko bàyyi mu yóbbu ñu opéré waat ko defar ko xale bi tey mi ngi tëb di dal comme xale yépp maa ngi lay sant bu baax yoon woowu nag munoo ko bañ a jëf yooyu mooy ñu mën a tudduñu ko
ngir jéebaane la waaye dañ koo tudd ci buntu sant yàlla ndax ku santul nit doo sant yàlla yal na yàlla fay la yaa rabbi maa ngi nuyu Cheikh Adama di ko jox cëram ak dayoom di am mbégte di ko masawu coono ci xël ci daw ci mu def moo ay njabootam ngir yombalal ñu suñu agsi ci sigi coor maa ngi sant di gërëm di am mbégte ci alxaaji Abdoulaye Sow mi bawoo ba Banjul ñëw teewee jotaay gi moom ak délégation gambienne bi yépp gannaaw biñ fi fekkee le grand ambassadeur u Gambie ci jotaay gi mu jiite leen ci bés bu am solo bi yal na yàlla guddal seen fan te wéral seen cër maa ngi nuyu mboolem autorité yi nga xam ne tey ñu ngi ci jotaay gi monsieur le maire mi ngi ñëw recteur ñu ngi lay jox sa cër di la jox sa dayo di la jox say mboolem martaba yu la yàlla dënk mboolem ñi liggéey ci Ziguinchor yombalal bërëb bi ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax ñu ngi nuyu ay may mooy mboolem élimaan yi bàyyi seen juma ak seeni jàkka tey ñëw ci jot te ngeen xat lool maa ngi nuyu presse bi ma àndal maa ngi nuyu samay rakk Cheikh Abba Seydina Omar dama saaxo mbooloo mi jiitu démb ñu ñëw tey ñu ngi nuyu ñëpp maa ngi nuyu kenn ci mbooloo mi Seydina Aline Fall yéen waa Ziguinchor war ngeen ko miin Aline Fall waa Daaru Salaam la Daaru Salaam caslaay la ci yoonu murit ndax it Sëriñ Fallu Mbàkke fa la ganee àddina mi ngi noonu beneen bi ci topp Seydina Aline Fall ñu ngi lay ziar di la jox sa mboolem cër di la jox ay gëdd di la jox sa dayoo di am mbégte sànq dama am mbégte benn jëmm ci daayira bi yóbbaale na daayira bi yépp fi mu dëkk imaam yi dañoo def délégation ànd ak moom ñëw ñu ne ñu kii sa taalibe la sa taalibe way jur la sa jumaa ji ñu dëkk di fa jaamu yàlla lu fi baax moom la tapis yaa ngi nii moom la lumière yaa ngi nii moom la leneen a ngi nii moom la lii nag lañu sëriñ bi bàyyi mooy lépp lu ñu am mën ko te lislaam soxla ko ñu joxe ko dundam yépp daf ko jox yàlla ñu ko gisee ci yéen dañuy gën a am mbégte xam ne li sëriñ bi doon ji sax na te képp kuy ji boo sañoon boo gestoo fekk mu sax yal na yàlla fay leen yaa rabbi Seydina Aline Fall ñu ngi lay ñaanal yàlla taxawaay gi nga am ci dëkk bi yal na ko yàlla gën a yokk te gën a dëgëral te gën la sàmm ci zaahir ak ci baatin yéen mbokk jullit yi tey ki ñu fi dalal bokk la li tubaab naan frère suñu deret la ci suñuy maam ci suñuy baay ba ci ñun mooy monsieur le maire Sayer Faye boo ko tuddee di nga wax président Sabassy Faye boo tuddee président Sabassy Faye di nga tudd waajuram di alxaaji Maawa Faye ku tudd alxaaji Maawa Faye di nga tudd maam Sabassy bu mag maam Sabassy bu mag suñu wëllëre maam la woon dégg na du benn yoon du ñaari yoon sëriñ bi di nettali ne ma góor googu bu seet si woon suñu maam buy dugg ci kër gi rek daf ko naan alxaaji amma egsiwaat na nga dégg maam xammaa ne ko kon dey wérati na